أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم براني الباغي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي براني الباغي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي له سكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات أذكره ذكر الذين شربوا من عذبي وللجنان خربوا حزت حياة لا ترى لغيري معجزة بانت لحسن خيري يجود للجواد بالجياد وصول لي يكون ذا انقيادي أحياني الباخي بلا إماتة الله أكبر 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك باليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر سمع الله ربنا ولك الحمد الله الله أكبر الله الله أكبر الله أكبر الله الله أكبر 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها
والأرض وما طحاها ونفس وما سواها ألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بدعواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا يخاف عقباها. الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم. السلام عليكم. ñu ngi jagleel ab nuyoo it kilifa yi fi teew yépp di suñu kilifa yi diine yi ak kilifa yi àdduna yi di leen wàcc seen wàccuwaay yi nga xam ne sunu boroom jox na leen ko. ñu ngi nuyu mboolem bokki taalibe yi ak mboolem bokki jullit yi ñi fi teew ak fu ñu mën a nekk di leen siyaare ci bis bi di leen ci ndokkeel di leen ci balaq di jottali kàddu yu sëriñ bi rek yoo xam ne waxoon nañu ñu jottali ko bu ñu teewee ci jataay bii te mooy soññ suñu bopp soññ leen ci ragal yàlla ak jaamu yàlla. ñaari ndénkaan la yoo xam ne fu mu toll ñu ngi koy dégg suñu nopp bari na lool waaye nañu xam ne jamono du ko weesu mukk ndax dañoo mënta tàggoo moom jenn jamono moo yor suñu mucc moo yor suñu tex ak ëllëg kon sëriñ baa ngi koy soññee bu baax a baax. ñaari ndénkaan la yoo xam ne lu ñor suñu boroom la ndax la ko dale ca yonent yam ba mu njëkk a yónni ba ci bi mu mujj yónni ku ci dikk ñaari dénkaan yooyu lay jiital ci lam lay jot loo mbooloo ma nga jëm si kon suñ mu neen nañ ko teg ci suñu kanam fu ñu toll ci lépp lu ñuy jëf wala ñu di ci wax ñu di ci sedd suñu borom. bu loolu jàlleet ñu war a xam ne nit ku ne war naa xam ne ba ko suñu borom di sàkk di ko indi ci àdduna indi ko fi ngir mu dund moom dong moom cundum nit yàlla da ko génne ci biir ak njaboot gu ne yàlla da ko génne ci biir aw askan woo gis yàlla da ko génne ci biir aw xeet noonu la ñuy lëkkaloo di dem kenn ku ne nag am na lu la war sa morom ngir li ñu yàlla indee ci àdduna moo tax jullit bu ne war na di yittewoo luy defar mbirum ki mu bokkal askan wi ko yàlla booleel kem nam yittewoo ne mi defar mbirum boppam. ndax kat nañoo wax ne fexe ba sa mbirum bopp rekk jàkk loolu ak njàmbaar nekku ca te it du ndamul kenn. kon ku nekk war ngaa def sa bëgg-bëgg ak sa yitte li nga xam ne mooy njariñul mbooloo ma nga bokk kem na nga koy sàkkale sa bopp njariñ loo xam ne ñëpp ko seq daal ku ne na nga ko jiital sa kanam teg ko sa kanam te di ca dox di ca wax suñ mu ne nañuy wattandiku lépp loo xam ne day taqale wala muy féewale mbooloo wala aw nit
kem ni ko suñu borom santaane. loolu bu ko ñëpp defee yaakaar naa ñun ñëpp dañu bokk jariñu nekk dund ci àdduna dund ak jàmm ak salaam ak tawféex, ndax boo ko defelee sa morom defal la ko ñun ñëpp ñoo koy bokk am. kon loolu sëriñ baa ngi koy soññee bu baax. kon sëriñ bi nee na nañ sax ñun ñëpp ci di dimbalante tey yërëmante tey jëflante bu rafet rafet, te lépp loo xam ne ñaar seq nañ ko wala ay mbooloo seq ko lu ñu war a lijjanti nañ koy lijjantee ci ak dal ak ci maslaa ak ci njëkk ak teraanga. waaye nee nañ xëttit ak xuloo ak xeex sotti lu dara. wala fi dañoo wax ne lépp loo xam ne mar mayu la ko màtt du la ko mën a may. ñun loolu nañ ko bàyyi xel bu baax dañu xam ne ay woote bu amee ci ay gis-gis ci moo xam ci diine la moo xam ci mbirum àdduna wala xëccoo ay njariñ àdduna wartu tax kenn mën a daas aw làmmiñam di ko jëmale ci mbokkam wala di ci wax kàddu yoo xam ne day yàq waaye du defar dara. loolu na ñu ci yàlla musal ñu ñëpp. ñu barkeloo ko ci waxi Sëriñ Tuubaa ji mu wax ni wajaxal quluubana ala tawaadudi bila tanaazuhin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaaxudin wala tanaafuri xataa nasira muslimina xaashiin aw muminina muxlisina saalihin. yal ñu yàlla tabal ci biir loole. sëriñ bi nee na ñu ngi jotali ay cant bu baax a baax di ko jëmale ci ki nga xam ne mooy suñu kilifa ñun ñëpp di Cheikh Mouhamadul Muntaxa ayyadahu Allah wa nasra. sant na ko bu wér a wér di ko sant ci turu Daaru Salaam gépp, ndax am na taxawaay bu rafet rafet ci Daaru Salaam yëg ko ak jàpp ko ak cëral ko cër boo xam ne sedd na xol waa Daaru Salaam gépp. seetaan nuñ ci lenn. ñu ngi koy ñaanal nag Sëriñ Tuubaa taxaw bu baax a baax ba liggéey yu rëy yi nga xam ne sumbal na ko Sëriñ Tuubaa mu àgg ci foo xam ne daana kawe njort yépp. sëriñ baa ngi koy seeral mbooloo mépp di ko wax ci seen tur. nee na it mi ngi sant kilifa yi nga xam ne ñoom la seqal Daaru Salaam. ànd nañ ak mu ànd bu rafet rafet jàppal nañ ko ci liggéey bii nga xam ne suñu borom dénk na ko ci dëkk bi ak ci yoon wi. gis na seeni taxawaay yéen ñëpp ñu ngi leen ñaanal suñu borom bool leen taxaw. nee na mi ngi sant bu baax a baax mbokk yi nga xam ne bokkoo nañ Daaru Salaam ba lépp lu fi xew ñu bàyyi seeni yitte ñu ànd ko ñun bu baax te loolu mbir màggal gi ñu weesu rek moo ci mujj. nee leen mi ngi sant bokki taalibe yi nga xam ne ñoo yaakaar Daaru Salaam ak wëllëre Daaru Salaam. ñooñu moom Sëriñ Tuubaa rek lañ leen di booleel ndax kenn amul seenu pay. seen taxawaay mën na sëkk yeesut fenn, seen yéene mën na, seen taxawaay rafet na, seeni jëf mën na. waaye nag nañ xam ne Sëriñ Tuubaa la ñuy lebal te Sëriñ Tuubaa ku mu fay soxal dana sodd. kon yàlla na leen Sëriñ Tuubaa fay lu yéwénal seen mbir te ak seen mbir ëllëg. nee na yéen mi ngi sant lu bu baax mbooloo mi nga xam ne ñoo doon taxawu mbirum màggal gi te féetu ci biir dëkk bi. nee na rafetlu na liggéey bi, def nañ ko nam gën a selle gën a rafete ba yaakaar naa ne ñëpp gis nañ seen bopp. kon ñu ngi leen di gën a soññ bu baax dañ xam ne loolu rek mooy yoon wa. loolu ñoom la ko yàlla féeteel te mën nañ ko te nangu nañ ko te ñëpp nangul nañ leen ko it. kon nañ ko gën a téye te gën koo fonk bu baax. ñu ngi leen di ñaan it noonu ñu taxawoo mbirum sëñ ba mu jag, yàlla na suñ borom taxaw seeni mbir ba mu jag defal ñu ko ñun ñëpp ci barke Sëñ Tuubaa. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaam ala sayyidina muhammadin annabiyil amin wa ala alihi wa ashaabihi wa xuddaamihi zawil mayamin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen bokki jullit yi fi teew ak ñi fi teewul te dégg wax ji, ñi ne ci biir jullikaay bi ak ñi nekk ci biir dëkk bi, te kenn ku ci nekk nga xam ne sëriñ bi mi ngi lay gis ni muy gisee ñi ci biir jullikaay bi, ñi nekk ci mbedd mi,
ñu nekk ci kaw tali bi génn ci suba teel ba léegi ñu toog di nekk jullit Daaru Salaam ji sëriñ bi gis na leen. ñu ngi leen di sant bu baax a baax toogaay bi yàgg na waaye bari na njëriñ lool ndax ànd ci julli gi njëriñ yi nekk dafa bari lool waxoon naa ko dinaa ko waxaat ndaxte fii ci Daaru Salaam fii la Sëriñ Tuubaa njëkk a amee ab jullikaay ndax mooy dëkk bi mu njëkk a sanc te Sëriñ Tuubaa fu mu mas a sanc jullikaay ba lay njëkk a defal ci néeg bu muy jaamoo yàlla door a defar néeg boo xam ne fa lay dalloo kon nag jullit Daaru Salaam bari nay njëriñ lool fii la njëkk a amee juma fii la njëkk a amee jàkka fii la ko sunu borom maye lu baree bari ci zaahir ak ci baatin kon nag rakkam ji nga xam ne moo ubbi buntu njëbbal bi nga xam ne moom la ñuy jariñoo ci Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa daan wax ne Cheikh Anta Dey bi mu may topp xamut lu mu may toppe man mi muy topp itam xawuma woon lu mu may toppe ndaxte booba li sëriñ bi yor baatin bi génneeku ko dara génne ko ci ndax booba Maam Mor Anta Sali ngi fi te sëriñ bi ñi mu wutoon a feeñal dara ci kanam Maam Mor Anta Sali moo tax sëriñ Abou Muhammad ne nañu tàmbalee ci sant maam Cheikh Anta mi nu woon yoon wi ñuy toppee Sëriñ Tuubaa sant Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moonu xàllal yoon wu yaatu yoon woo xam ne moo jëm ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te rasulullahi lu sun borom bind moo tax waaye nag rasulullahi ku ci gënal moo tax boo déggee imaam di tàmbalee alhamdulillahi sant yàlla la ashukru lillahi sant yàlla la waaye boo nee alhamdu nag yàlla rek moo ko moom da ko jagoo cant la koo xam ne moom rek ko jagoo ndax daa am yu bare bari yoo xam ne daf cee nekk ci biir cant gi bu dee shukru nag cant la goo xam ne moom mbindeef mën na ko wax moroomam mënees na ko wax suñu borom it kon sëñ bi mi ngi sant suñu borom bu baax di sant itam sëriñ Touba sëriñ Muntaxa ci taxawaay boobu imaam wax nga xam ne sëriñ Touba sëriñ Muntaxa daf desalut ginnaaw Daaru Salaam ci lenn lu muy def lépp lu muy def boole na ci Daaru Salaam lépp lu Daaru Salaam di def boole na ci boppam kon nag sëñ baa ngi sant Cheikh Mouhamadul Muntaqa di gën a yeesalaat di yeesluwaale taalibe yëpp yeeslu bi nag sëñ bi dafa wax ne jaamu bi yàlla du nopp lu mukk waxtu wu ne bu dara xewut sax bëccëg bi gàtt am na juróomi ji bi war a def waaye nun Daaru Salaam nag bu weeru koor bi teroo taalibe yi tàmbali di tegoo ay yenn yu bari am na ñoo xam ne ñi dañuy indi ci dund lu bare bari loo xam ne dañ koy séddale ci dëkk bi ngir koor gi gën a mën a jàppandi am ñoo xam ne dañuy indi ndox am ñoo xam ne dañuy indi lépp luy yombal koor gi sëriñ baa ngi leen di sant bu baax a baax sëriñ bi nee na bi ñu kooree koor gi itam yàlla moo xam mooy nangu waaye xam nañu ne koor nañ koor gu sell ba weer wi jeex ñu daje ni ñu ko defee muy bisu mbég naa koor gi suñu borom dana tere woon lekk ak naan ci bëccëg bi ba muy jeex mu ne loolu ma leen tere woon lépp nag
daganal naa leen ko, jëfandikoo leen ci lépp lu dagan, lépp lu araamul rek may naa leen ngeen jëfandikoo ko ba seeni xol sedd. loolu suñ borom bëgg doomu aadama yi rek a tax mu def ko. ba ko ñaareel bu ñu waree rek màggal bu Daaru Salaam day daal di agsi. sëriñ bi nee na màggal bu Daaru Salaam gi gis na ci ren loo xam ne lii wax dëgg màggal yu bari fekk na ko fi waaye musta gis lu ni mel. mbooloo mi fi daje bokk yi diggante Touba ak Mbàkke ak Njaaréem bokk yëpp kenn desul ñëpp daje fi. sëriñ baa ngi leen di sant bu baax a baax a baax moom boo jiitalee sëriñ Muntaxa mel na ni sëriñ Sidi moom sëriñ Abdou Lahad kenn du ko fi njëkk ci magal gi ak njabootuk sëriñ Touba gépp ñoom ñëpp dañ ñëw nañ ci magal gi. kenn ku nekk itam defe ne yaa war a def magal gi war nga ko mën a wuutu ci jataay bi taxawul ko magal gi. ñu ngi ci sant bu baax bokk yi di ci sant bu baax itam dëkkandoo yi nga xam ne bu kilifa ñëwee danañ ko jox ab cëram nañ ko war a joxe moo xam ne fii ay taalibe rekk fi nekk. màggal Daaru Salaam gi nag xam naa sëriñ bi mu kenn ku nekk mu tudd aw turam waaye xam naa bu tàmbalee ci ñi nga xam ne ñoo doon jàng alxuraan ci kenn jiituwu leen ci. jàng nañ loo xam ne bariwut fu ñu koy jàng ci alxuraan te njàng mu sell lañ ko jàng ci ginnaaw sëriñ Njaga Silla mi sëriñ Maamun Silla doomam sëriñ Fallu Gala Silla mi ak sëriñ Balla Gueye ak ñi nga xam ne waa Boofel ak mboolem ñi nga xam ne ak waa Gédé ak mboolem ñi nga xam ne ñëwoon nañ ci njàng mi. loolu yëpp nag ni ndigal la yu ma sëñ bi jot li loo lu ci manqué rek ci man la waaye du ci moom. nee na ñi ñëwoon jàpp ci màggal gi ñëpp sant na leen. màggal gi nag moom xam ngeen ni mu toll dafa rëy ndax bu desee juróomi fan ci la ñuy tàmbali jàng alxuraan nit ñi tàmbali ñëw jàngkati alxuraan yi oto yi leen di jëli ci la ñuy tàmbali ñoom it di dem ci dëkk yu sori yi di jël ay nit ñi indi kon defe naa loolu police yi war nañ ko xam bu baax. loolu moo tax ñuy def CRD wax ak gouverneur mi nga xam ne moom la président def mu yilif mbooleem ko yorub service ci région bi chef de service yëpp daje ci gouverneur kenn ku ne xas laa ko mën a tudde ndax kenn ku ne da nga dogg ci ne danaa def nangam ji màggal gi lépp luy tax màggal gi aw yoon danaa ko def kenn ku ne wax ko ci kanam gouverneur loolu chef de service yëpp def nañ ko. loolu nag kon ñoom bu ñuy tàmbali màggal gi rek ñu ànd ak ñun tàmbali ko ba ñu àgg ci bisu màggal gi président yebal ay ministre ak ñi nga xam ne ñoo ko nekkal fii ci Mbàkke lu mel ni maire bi ak préfet bi ak police ak gendarmerie ak pompier ñëpp bàyyi seen liggéey ànd ak seen kilifa ñëw teew fii ci màggal gi kon sëriñ bi nee na sant na leen bu baax a baax. ministre yi fi ñëwoon itam yàlla dogal ñoom ñëpp ñu doon ay taalibe ginnaaw bu ñu amee ab yar boo xam ne yarub murit la am yar bu wér dañ ko boolee itam nangu ndigal kon nag sëñ bi nee na muy sant président de la république ci ñi nga xam ne ñoom la fi yebaloon ak dikk gi ñu dikk ak li ñu ànd ak ñun bis bi lépp li ñu fi ñaan sëriñ bi nee na nangul na leen ko dana leen ñaanal dana ñaanal ministre bi fi ñëwoon
Daam Jóob ak ñamu àndaloon, waaye dina ñaanal itam seen kilifa gi leen fi yebaloon ki nga xam ne moo joxe woon ndigal ba CRD bi mën a am, muy président bi nga xam ne moo jiite réew mi ak ñamuy àndal. sëriñ bi nee na mi ngi dellu di sant daayira yi nga xam ne ñu nekk bitim réew, seenum liggéey teel naa agsi ci moom lool ba magal gi seen loxo kenn jiituwu ko fi, muy daayira bu mel ni daayira France, Espagne, Allemagne, Côte d'Ivoire, Afrique ak Europe yëpp. kàddu gi bu yàggal leen ko sëriñ bi bëggoon a wax walla mu bind leen lettre, waaye màggal gi xat na xataay boo xam ne daf ne woon day bàyyi ba ci bisu julli bi mu sant mboolem daayira yi fi ñëwoon ak mboolem cheikh si, cheikh bu nekk li nga fi indi sëriñ bi gis na ko, taxawaay bi nga taxaw ci màggal gi yaag sa mbooloo sëriñ bi gis na ko. mbooloo mi leen sëriñ Touba booleel te ngeen xam ne liggéeyal sëriñ Touba doo nga tax sëñ bi booleel na nag moom, yéen mboolem seex si seenu taxawaay ak seenu njaboot sëriñ bi gis na ko, mi ngi leen di sant bu baax a baax. kon nag moom yoon wi yoonu wu yomba jàng la, yoonu sëriñ Touba yoon wu yomba jàng la. wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, jàppante te jàpp ci buum gu dëgër gi nga xam ne mooy buum gi nu suñ borom tàllal jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñaareel baatam bis bii nu toog kenn ku ne xam ne ne bokk na ci ponki yoonu murit wéye ndigal. bisu tabaski wéye ndigal dong moo tax mu am, bu wéye ndigal amutoon kon tabaski du am. yonent Yàlla Ibrahima moom mu am lu mu diggee woon ak suñu borom ba wax ko ne ba ma mayee doom ji góor ci nangam ak nangam danaa ko rey delloo ko njukkal. bu mu jëlee paaka bi ba mu ko joxee ndigal li mu woo Ismaayila doomam, moom la waroon a rey. bi mu ko waxee Ismaayila nangu ndigal li ne ko defal li la sa borom digal, mu tàggu wayjuru Ismaayila bu jigéen mu nangul ko ne ko defal li la sa borom digal. kon baatum ndigal boobu moo waral jullit tabaski am. kon bu ñëwee faaw ñu fàttaliku ko te xam ne yoonu Sëriñ Tuubaa digle ak jëfe rekk fi nekk, tere ak bàyyi rekk fi nekk. kuñ digal nga def ko danga am ak texe àdduna ak àllaaxira, kuñ tere nga bàyyi nga bañ danga dajeek safaan ba. kon nag nu ñaan Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxaa yàgg fi lool, ñaan Sëriñ Abou Muhammad mu yàgg fi lool ak njabootam, ñaan njabootu maam Cheikh Anta gi ñu yàgg fi te wér, ñaan njabootu Cheikh Mouhamadul Maamoun gépp ñu yàgg fi te wér, ñaanal taalibe yi nag seeni xiiwal dolliku, seenu wér dolliku, te ñu xam ne ku wérut doo mën a liggéey, ku amut xiiwal gu doy sëkk doo mën a ànd ci liggéey bi. ndax buñ jógee ci lii kat danañ ci teg màggalu Tuuba, buñ ci jógee teg ci addiyee Daaru Salaam ji, te daaw yóbbu woon nañ 310 millions, te dañoo fas yéene ren jii nag nu romb loolu lu baree bari, nu romb ko lu baree bari. ndax kat Baay Faal yi ñu gis ni ñu doxee ci tabaski gi war rawatina nag nun waa Daaru Salaam, kon nag li nga xam ne nun noo ko tàmbali njëkk koo def
di joxe àddiya lu nu am jox ko sëñ bi nan ci góorgóorlu ba kenn du ñu ci raw sëriñ baa ngi ñaanal ñëpp di baal àq ñëpp di balu àq ñëpp di ñaan nu fekk ko déwén di ñaanal imam bi sëriñ Abdou Cheikh Abdou di ñaan tam kuréel bi nga xam ne ñoo yore jàkka ji di sëriñ Njaga Njaay ak suñ mu droq yo wàddme ak ñi nga xam ne ñoom la ñaanal ñëpp ñu ñaanal presse bi nga xam ne lépp lu ñu fi def ñoom ñooy ñëw tasaare ko ba taalibe yëpp yëg ko ndax presse moom mas na ko jàppe rek ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi jullit yi nekkee ñeent fukki jullit ñu nekk ci kër gu ñuy wax Daarul Arxam ci Makkatal Mukarrama bu ñuy waaj a julli dañ daan nodd taxaw di nodd di tapp di jël ay tax di ko def ci seen gémmiñ ngir bañ nodd gi siiw ba yéefar yi fekk leen ba keroog ba Seydina Omar tuubee Seydina Omar ba mu duggee ci lislaam ci la gis Bilaal di nodd jël ab tax teg ci gémmiñam mu ne lii lu mu doon ñu ne ko dañuy bañ ñi tuubut ci bitti dégg ko ñëw di dal ci suñ kaw mu dal di jël nangu tax bi dal ci dóor jaasi ji mu yore tax bi xar mu ne Bilaal yéegal ci kaw mu yéeg mu ne ko noddal buy wax ashhadu an laa ilaha illallah mu gëdd kook jaasi ji ne ko yokkal sa baat loolu moo waral kuy nodd boo akkee ci ñaari baat yooyu ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah nga yëkkati say testin loolu foofu la tàmbalee kon nag yéen seenu taxawaay mat na sax ndax julli gi ñi bokk ci kër gi ñëpp ak ñi bokkul ci kër gi danañ dégg julli gi xam ne fii kërug lislaam la lislaam rek lañ fiy jëfandikoo lislaam rek lañ fiy jàng yi taalibe yi Sëriñ Tuubaa lañ yoo xam ne bu duñ ko booleeg dara ay njabooti yonent bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lañu guddeeg bëccëg ci loolu la nekk ci loolu la ñuy xëy ci la ñuy gont kon nag sëñ bi yàlla na fi yàgg te wér njaboot gi yàlla nañ fi yàgg te wér wassalaamu aleykum wa rahmatullah amiin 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 ak borom Tuuba amiin amiin